koo xam ne sa bopp bi doo ko peñe daal del peñe sa bopp bi Seydou sangu rek daal di fomp peñe sa bopp bi mu ngi nii la ko defee nga daal di sañse ba mu rafet gis nga yaa ngi ni sañse ba bëgg a dee jekk bay bëgg a dee kilifa nii lay def bu xëyee day sañse ba jekk tuuroo parfum bu cher toog ci digg këram ku ko fa fekk si xam ne kii kat kilifa la waaye yow lu la neex sol rek dangay fàtte ne kilifa nga wuy ma nag wuy ma noo gisee sama sañse bi nag fi mën a feeloo ci bula bi kon da ngaa sañse nii nga ne ndaw rafet yow nag moom Seydou dangaa baa doolo te baa doolo moom loo ko solal ak loo ko sañsel baa doolo doo nga lay doon xamoo lan la yow ma def sama jasneer fay lu cher ci sama ñaw toog sa wet nga naa ma ndax dangaa sañse bu ma sañsewul kuy sañse nee naa ndaw rafet kay moom mu naa ndaw rafet waaye lii lépp xam naa li ko waral du buleel moo fi jaar wax la waxi ñaari tax nga ràngate ko sa fur farag yépp dem moo tax lekkatoo naanatoo accu ma ko buleel ci boppam moo ma war a accu dee doo yam waaw mbii mi sadi yii di dawagal ma accu dee dam accu buleel de laa ilaha illallah xam nga lu ma lay yëgal man buleel mënta tas sama sëy man buleel mënta tas sama sëy man faalewu ma ko lijjantiwu ma ko toppatoowu ma ko loolu laa bëgg nga xam may benn nga jaay ma làmmiñ bu rëy yow booleel ñëw wax ne ku mu neex ak ku mu naqari na wax léegi nga ne miit waaw parce que dama ko jox cër moo tax ma noppi léegi man nag nga def ma fagadaga ma parce que yow yaay def sa bopp fagadaga yaa fanaanaat nekk fagadaga waaw soo ko bañee yaa ngi dégg li la booleel wax na nga fexe nag bu la yàlla bañee ba nga def ko gis nga sa kii moo doon sama takku dënn loolu moom na la leer man du ma wujje de du ma jéeg buy wujje xalaatumaa wujje da nga menacé dama la menacé pire lu ma dal nag lu ma dal fan yi yow sam yi si coolaan ci bedd bi di amay yii baaxul de yii baaxul de lu leer laa lay wax melal na nga meloon bu melee na mu meloon daal ma mel na ma meloon bu leen nekk fi ci biir kër gi wax ko waxi ñaar tax Seydou mi ràngateku di def lu ko neex di wax li ko neex war naa sañ sama sañ ñëw di ko wan Seydou mu naa ma ndax dangaa sañse war na def loolu yow bi boyal toogee fii wax ne li ma wax maa ko wax ku mu neex ak ku mu naqari batt nga def waxoo ŋaangoo parce que dama koo jox cër moo tax ma noppi yanu ay bagage am jëlal ko taxi jox ko paas dama koo jox cër te moom cër bi ma ko jox xamu ko moom baa dool la moo tax yow yaa baa dool nga jox cër te xamul cër bi nga ko jox moo tax waaw ñaareel bi ko bëleel wax moo tax mu rakkaaju ràngate ko waaye bu ko leeree ne moom Seydou sama baat ca kaw ne poto laa wax je parle en haut moom bés bu ko yàlla bañee ba mu takk ñaareel kii mooy doon takku dënnam waaw loolu na ko leer nag c'est kii wala kii wam moom bakkanam Seydou mooy doon takku dënnam ak képp ku ca àndaal nag ma laaxaale la ca ndax bu boobay tàkk rek ñépp laa yóbbaale sama bakkan ma de yow ca biir ndax yow yaay premier seytaane bi yaay 6 muy 9 yéen ñaara duye yene bu may tàkk bu boobaa ñépp laa ciy bool du ma bàyyi kenn laa wax bu la yeboon na nga wax ak moom mu xam boppam nag te régler bopp te xam ne mag la ñaareel xajul ci kawam may man arrangement moom fii damaa ñëwoon pour arranger leen léegi toogal may ma arranger leen xanaa dig ma may loolu ñaam léegi moo ñaam ma amiti xaw naa mitti nag de yow boleel daa wax rek boleel daa wax rek te wax dong taxul nga am wujju dam parce que xam naa Seydou lu ko boleel wax moom lay def xam naa ko waaye nag bii du jone ndax danaa ci deer sama bakkan bii ndax bu ci sama bakkan na rek dugg ma garaaf ci beneen bakkan waaw yow gérer sa kër rek nii nga def nii xëy nii ngeen taaru nii di rafet ba rek bëgg a dee lii baax na non yow tamit si loxo yi wóor nga nekk looy wax ni nañ dellu xam naa moom fii suba nga mën a kii nañ avancé nii rek jàng avancé arrière avancé cum booy xorome yow li ma la ne booy la koy jàngal tamit booy jàngal dawal booy nga ciy rey ay bopp yow da nga dof waaj yow jàngaloo ko dawal ma koy jàngal dawal doo bàyyi ma xaaruma ñëw mais loolu dafa ko defaat dégg nga doo defaat dara bàyyi sumu waaj gan day yem place su ganam su yaa ngay dégg vélo bi suñu vélo la kër gi suñu kër la gel bi suñu gel la booy cuuj yow xamoo sa bopp de mais booy da nga fàtte ne kër gi sama bàjjan moo fi ne gaale bi man sama mère waxuma
booy man jibi nangu naa nga ëppale ma si gàlle bi loolu ba ñu ma ko de mais kii du ma fi ëppalee. booy bàjjan kese nga fi am. booy cuuj. papa Seydou sama papa la kii sama zimo la Amina sama cuks la booy ma fontoo rek. booy li nga fi am fictif la booy binduñu ko si benn këyit. dañuy wax léegi nga wax. waaw. waaw jibi. booy bu may ngay génn gaal bi de ndax papa sama yaay laa koy wax boobu nga génn gaal bi yaa may dégg. jibi yaa ngi yow gan nga xanaa rek. benn lay dese waaye son benn lay gën na gaale gënal gën na gaale fii dina génn wuy ko gën na gaale gënal waaw léegi daal fii moom wujj du fi am moom. waaw man daal yow daal bu dee saxaar na nga wax. dinaa wax ak moom wujjewuma tey wujjewuma suba pour mu leer naa ngi ci moom. waaw parce que olof Njaay nee na nag sa gémmiñ day xesante doomu ndey moo la koy wax yaa ngi dégg bëleel du teg fële jëkkëram amul wujj kenn mësu koo takkal wujj man may nangu mu dima utal wàcc bëleel du ma ko nangu laa la wax. wàcc bëleel mbii mi ñaam leydi ummoo ñamma suba ka law suba ka ñalawma suba ko fatumata binta rasulillahi mi dawranay ma de mi dawre inde allah e nelaɗo mum an a wona dimo an a wona dimo yaay jaam jeex na yow doo gor jeex na yaa bon yaa bokk mbonaat musuma laa xas waaye tey naa la xas jeex na ndax boo moytu gis nga bu moytuwul boppam ay doomi ceeli lay am doomi dumu tekki dara dañuy naaw rek ni ceeli na bàyyi ndi di ma tiim di wax ak man bu la ko waxee a wanaa dimo noppil bu la waxee ne bakkan lay laaj may gu njëkk war nga koo gëm de xaritam baa ngi ne xel la laaj may gu njëkk xelu Ablaye Kane dem na xelam dem na ab dem daa yëngu rek waaye Ablaye Kane nag gën a dof fii moom mii demi sorte ak demee mbuur menacé na ma waaw menacé waale na ma waaw te fréquenté la fi wax ay yooyu yëpp ay saaga la waaw dañ dul saaga clairement waaye saaga la itam looy nekk da nga koy sutural sa bopp ah du kii de wax te booleel sax nag wax dëgg neex yàlla buy takk it lay takk bu ma indiloon kaña bu jigéen ma sëy ak moom ñun tukulóor xamuñu manque de respect mag dee dooy lañ koy wax dee dooy ah waaye nag Fuuta it am na xale yu rafet yu baax yu yaru sax ah waaw Fuuta moom booleel moom te man ñëw naa foofu xorom yow lan moo nekk si téléphone ba sa yaay dina woo fan yëpp mun laa fexe ba jot damaa dugg boîte vocale. lu jot sa téléphone ba nga naan damaa dugg boîte vocale bu ma jógee fi may dem ba ñëw na nga ñëw ma joxe sama téléphone nga woo ko xaaral daa dara sax. waaye xale yi nekk Fuuta waaye nag saykat la nag bi muy door a ñëwit nag saykat la nag mënatu ko daa xaw a yàgg rek mënatu ko wax dëgg allo salaamaaleykum waaw bonjour oui c'est monsieur Makhou Paye ah le conteneur arrivé ah place kii ah dégg man ka dama man nga wax ko xam li ñuy wax Seydou mën nga wax français mën nga wax anglais nga naan man mun nga wax nasaraan allô oui c'est monsieur Anne oui ok d'accord oui ok et d'accord c'est ça c'est 100 000 ok y a pas de souci merci beaucoup monsieur Tengla merci ravissante
moom wax. ñàkk jàng baaxul. wallaay tey de français yi neex yi nga wax nii la kii ay français moréer lay wallaay wax. français yi neex nga wax ni Seydou ndeke dégg nga de. yow man kii français Molière lay làkk. kii mënoo koo xam Matar sa jàng soriwul. nee na conteneur bi ñëw na mi ngi ci place bi. yoo ñëw yuuru la. waaw nee na nag 500000 joxal ko waa ji 500000. ah loolu kay jar na ko loolu mënut a ne dimanche su conteneur bu dimanche. ah ni mu ne de. may ma rek. allo Ousmane yow moo loo tax may woote di mi ngi ci buntu place bi nii man kay woo nañ ma léegi waaye yow Ousmane date bi moom dara tey jii la dimanche man de maa ngi doon dimanche maa nii kër Seydou waaw maa ngi ñëw léegi waaw loolu la wax 500000 maa ngi ñëw tee ko fa rek maa ngi nii di ñëw moom bu mu dem rek tee fa chauffeur bi rek maa ngi ñëw waa kay jugal jël 500000 jugal jox ma 500000 léegi ñu dem jugal. dara tey la dimanche. yoruma dërëm ci kër gi comme dañ may roppati ni ginax moo tax sama xaalis banque rek laa koy bàyyi. te tey la dimanche léegi banque rek. kon de problème yaa ngi door a commencé nag. ah xanaa yow yoroo dara. waaye damaa yor dara xaalis baa nga banque. maag yow a yëpp man banque laay denc sama xaalis léegi. wool may mu abal ñu nan ko lépp 500000 rek dem jigéen ñi dinañ denc nañ dem. ma woo may ak li ma fi def mu ko boo koy woo nga wool ko sa bopp. wuyu ma yow dee rek dégg nga neexal deret may li mu wax rek may naam. waa kaay an bee dégg Souleymane wuyu xoolal may la romb yow sañ seeti na de. sañ seeti na de. waaw man kay rob bi nee naa xanaa seetloo nag loo mer nga xool rob bi ni mu buubee. yow bàyyi ko sax ma xëy ci fajar laa xëy di passé sama yére bi génne ko yére bu rafet bi sañse ni mu ñëw di ma sew. jànq fuuta sëy rek ba dee bu weex baag bu ñuul baag ñëpp a ci am sëy rek ba dee. moom jigéenu Fuuta la. waaw kii jigéenu daana maayoon. wallaahi te mu am lu raar nag sa doomu nijaay ñu may la ko. ndeysaan ngeen di miin lam do cer. waaw yaay aan baay aan wallaay ndeysaan ma sàcc wax la. moom mii. xam na ne jabari bete bete la yore. waaw ndax sa doomu nijaay ku la ko may direct. wallaay jabari bete bete la. ndeysaan nday aan baay aan. ñëpp aan kay maama ñëpp aan. njaatiraabe aan. ndeysaan laay ndeysaan. waaw may. jugal aan ba 500000. sama conteneur baa yegg si léegi. ñu woo ma instant. ne naa ñëw parce que 500000 la ne laajte conteneur bi dama caa dajoon lu ne ñu tëj ko ñetti weer ba tey lañ koy door a génn. aal ma kii. jabar daal du ibbi di na sant aan rek jabar moom na sant aan rek. fi mu nekk nii yàlla dafa dogal. wóor na yàlla yeewu waale wu ma ñaari dërëm. billaahi.